naqaro xol ye xamal jeri askan bi bax ko derbi ci kanamu tak deri ñu sekk bax ko xet du ngeen fi tok momu len te fu len fo momu len dinañ len soppi momu len 2012 du len fi fekk fek fi du ngeen fi nané ñeex sen système de wonex sen mandat dina jeex ci non rek dinañ xex fo momu len 2012 du len fi fekk fek momu len momu len ñu juroom ñenti at ci rew mi xaat ngeen xat suñu xef ñaari mandat de toj toj gëna metti li PSDF 2012 waye remaniement présidentiel par épouse xamnañ bu baax keñ dul votel ñaar yu idi keuf suñu poche lañ ko seuf sénélec deug ci ko pire bëgg ñuy fay ñaari facture nek ci crise économique situation gëna critique waron xol intérêt de la république di yaq fonds public waron jog ci mbënd mi ak sen pompe à essence luñ jëriñu ay milliards ci statut de la renaissance tégen na seenu ko lutax expliquer ko di nga xam lutax sa gouvernement imam yu wéddi ko nak la ñu xuus ci ndox bëgg gëm ni réew ma ngi dox uté cadre yu ngeen fi wax ak confiance bu ñu leen jox what the fuck momu leen ñu lan ngeen fo fonku leen ñu 2012 du ngeen fi tok momu leen ñu ku leen ko bëggul wax daf leen ragal momu leen momu leen ñu momu leen ñu momu leen ñu momu leen ñu ku leen ko bëggul wax daf leen ragal momu leen momu leen ñu momu leen ñu momu leen ñu momu leen ñu ku leen ko bëggul wax daf leen ragal momu leen momu leen ñu momu leen ñu momu leen ñu momu leen ñu ku leen ko bëggul wax daf leen ragal momu leen momu leen ñu momu leen ñu mariage temporaire di jaay xam xam ba reer wër ko ci sen nafsu tal bi ñi koy xam ba reer est ce que nangu nga may sa dom bi nga jur ci muta bien sûr ko do ko def moy wone ne gëmo dara lim tan di ñe feuri ay julit sañ egg ci diine bu tassaro ngeen bëgg baye comme legacy teb ci seug ci di passanté soxna ci fassena am doma ñaan yalla mu tek ci yow ak président franc maçon bi yeena yam yow ak gor jigen bi bëgg régulariser mariage am jël bi ñu bëgg tak mu naan day fa wa touti depp ba mu futti fu ne fay na fa juuti momu len ñu momu len ñu ku len ko bëggul wax daf len ragal momu len jeunesse bi gis ak idée yu bes bëgg justice bu dul ke sante diko sante ñi ko sante di ko sante ngir bo sambe momu len ñu ku len ko bëggul wax daf len ragal momu len ñu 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 ku len ko bëggul wax daf len ragal momu len ñu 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 ku len ko bëggul wax daf len ragal momu len ñu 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 ku len ko bëggul wax daf len ragal momu len ñu momu len ñu momu len ñu rance moy doxal rew senele kum bokal rew kessé yu rew ko pur yu guddu xaliss bi fu muy turgu ni wad ak alexou segura lu ci xew dafa ruslu fmi su ñun lay muslu senegal ngeen bëgg suxlu soppi tv mo ñu yem étranger yeko financer bañ futur media ti ji telem ak ay partenaire étranger te ëpp leen ko fi wallu su ngeen xëccoo ñoo ñoy jaal what the fuck lan ngeen fuck di ngeen fal yow lay waxal yow borom chemise bu xat bi borom t-shirt rose bi gor bi sol tay bass metrosexuel young sur les bords beutek nga fine guddi nga hardcore pretty boy di foot de noko koliru di tes ngolu di wu be wertel sa hen bu mo nuyu rak tak li fa len ñu jobbi fini copi nu ñom stéphanie gep le ñom le symphonie momu len ñu ku len ko bëggul wax daf len ragal momu len ñu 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 ku len ko bëggul wax daf len ragal momu len ñu momu len ñu momu len ñu xol ye xaptal ceri askan bi bak derbi ci kanamu tak deri ñu seug fak xex du ngeen fi tok momu len te fu len fo momu len dinañ len soppi momu len 2012 du len fi fekk fek fi du ngeen fi nané ñeex sen système de wonex sen mandat dina jeex sinon rek dinañ xex fo momu len 2012 du len fi fekk fek momu len momu len momu len ñu momu len ñu